RFM 7h moo jot ñu indi leen xibaar yi. ñu wax ci li nga xamante mooy kaddu njiitu réew mi moom dafa xam ne ki di président Macky Sall képp koo xam ne da nga am projet ngir tabax moom nga war nga mën a jëmbat garab loolu nag mu ngi ko waxee fële ca jam ñaajo gannaaw bi nga xamante ne mu ngi fay fekkee woon fanweer ak juróom-ñaareelu édition bi nga xamante ne mooy dañuy jagleel mbirum garab fii ci Sénégal wax ci mbirum feebar bii di mbas mi moom nag moo gën di yokku rek ci Sénégal ndax une semaine gannaaw bi tabaski weesoo rek tey lu toll ci téeméer ak fukk ak ji loolu nag waa comité suivi opération bi nga xam ne lañu jagleel force Covid 19 kenn ci ñoom moom dafa ne rek ministre Mansour Faye booy ba léegi indeegul document bi nga xamante ne moom la doxalee mbirum juróom-benn fukki milliards ak juróom-ñeent yi nga xamante moom la ñu jagleel mbirum ndimbal bi ba léegi nag gisagu ko nee na looloo tax yéex liggéey bi xaw a tardé ndax war nañu auditer bu baax a baax. kooku nag mooy rapporteur commission ba ñu tuddee ko kii di Mohamed Massamba Sey moom lii la yëkkati ci micro El Hadj Ndiogou Diène. ci datu di 26 mai kon bu ma nee 26 mai 26 juin 26 juillet ba tey ñu ngi ci mois d'août boobu nañu demoon ba toog ak ministre Mansour Faye ci ministère am foofu ci Diamniadio mu defal ñu exposé loo xamante ne jël na sunu temps 10 heures ci suba ba 16 heures ci ngoon. waaye bi ñu ñibbi li ñu ci gën a jaaxal mooy amul benn document bu mu jëf di jox ñu ko te ba tey jii ñoo ngi toog di ko xaar di ko déglu ba day mel ni sax récemment def na conférence de presse am ba di bàkku ci li nga xamante ne donc def na ko jaloore ci wàllum distribution alimentaire bi waaye ñun kat am na loo xamante ne mënaguñ ci wax ci waaw wala ci déet kaw jotuñu benn document donc loolu day nekk loo xamante ne daf ñuy xaw a jaaxal bu ñu toogee ba tey jii amul benn kayit boo xam ne mën nañu ko jëkkati jox ñu ko parce que bu dul dara ñun en tant que ay ndaw yi nga xam ne dañu tabb président tabb ñu dañu war a leeral askan bi dafa war ñun ñu yor aussi kayit yi nga xamante ne mooy facture d'achat yi nan la def donc pour joxe marché yi ak yu ni mel ba nga xamante ne rumeur boobu doon circulé ñu mën aussi taxaw setal deram parce que yaakaar naa ñun ñoo mën setal deram soxla wu rek tey ji ñu naan Mansour Faye joxe na nangami tonne de riz joxe nangami tonne de ceeb pour ñu taxawaat aussi delluwaat ginnaaw xool askan bi naan leen joxe na nangami tonne parce que chargé wuñ ci loolu li ñuy askan bi di xaar mooy nan la jënd beex jaay beex distribution bi demee te loolu lépp dafa nekk benn bilan boo xam te ñun ñoo koy rédi suñu rapport taxaw garantie askan bi kat ni mu di demee jaar na yoon wala aussi bu jaar la yoon aussi ñu taxaw dénoncé ne lii kat jaar ci yoon parce que ñun amuñu lu ñuy faral wala lu ñuy compte waaye nag boo gisee ay yeneen naataangoo ministre mi nga xam ne balaa ñuy ñëw sax amoon nañu responsabilité préparé ñu ay documents koppar ku ñu leen jox ku ci nekk ñu wax ni nii ak ni nañ ko détaillé yëkkati ay preuve teg ci kaw table bi ba tey jii ñun amul benn kayit boo xam ne jox nañu dem fale ca Niger ay Samba Boy nag ñoo dal ci kaw askan wi foofu lu toll ci nag ci juróom-ñetti nit ñoo fa faatu juróom-benn yi nag ay touriste la yu bàyyeekoo ca réewum France ñi def ñaawteef bi bi ñu ñëwee rek dañu dal ci kaw ñooñu ci moto la ñu ñëwee yéeg ci moto yu dalal taani rek ñu ñu dal ay soox teg ko ci kaw ñooñu nga xamante ne ay touriste la ñu woon Élysée ci boppam nag maanaam fële ca France ñoom nag confirmé nañu mbir mi waa dañ ko ñaawlu bu baax a baax dinañ ubbi nañ ca l'enquête jërë ngeen jëf fi la ñu yem jërë ngeen jëf ci déglu programme yu RFM